nom c'est Ndéni Ndiaye, je suis artiste comédienne sénégalaise. Comment vous avez pu entrer dans le cinéma en tant que tel au Sénégal? Je peux dire que c'est par hasard parce que j'étais pas vouée à l'art dramatique. Parce que j'avais commencé des études un peu poussées quand même. Parce que j'ai été jusqu'en seconde et en fait j'ai tout arrêté pour faire l'art dramatique. Parce que vous savez, moi je suis née à la Méditerranée. Et puis tous les grands comédiens sont de là-bas. À savoir Cheikh Diagne qui était le patron de la République. Il y avait Iblaï, Tafa et tant d'autres à Paris. Alors je suis née parmi eux et puis j'ai grandi sous le Juron. Alors rien ne m'a empêché de suivre leur pas. C'est pourquoi peut-être j'ai fait l'art dramatique en adhérant à la troupe d'art. Vous avez eu des problèmes au début quand vous avez pu accéder à Darecoach? Bon, comme quoi, par exemple? Des problèmes pour percer. Parce qu'en matière d'art, au début, c'est très difficile. Les gens vous regardent vous exprimer. Bon, écoutez, je sais ce que vous voulez dire. Parce que quand je suis adhérée à Darecoach, j'ai eu la chance de côtoyer de grosses peintures. Et comme je viens de vous dire, mais quand même, je n'ai pas eu le trac. Parce que moi, je n'ai pas été auditionnée. Parce que j'ai interprété le premier rôle pour la première pièce que Cheikh Diagne a écrite. Malheureusement, cette pièce, elle ne l'a pas adoptée. Alors, il m'a vu à l'œuvre parce que c'était au cours des cours de vacances. Parce qu'à chaque année, on organise cela dans notre quartier, en faisant du théâtre et puis des cours de vacances, bien sûr, pour canaliser les enfants. Alors, en fin de la session, on fait une représentation théâtrale. Alors, j'ai interprété le premier rôle de la première pièce de Cheikh Diagne. C'est de là-bas qu'on m'a déniché pour m'amener à la région. Moi, je n'ai pas été auditionnée. Aujourd'hui, bon, il y a des grands talents qui rêvent d'être comme vous. Et on voit aussi qu'au Sénégal, le cinéma maintenant est tourné vers le théâtre pratiquement. On ne voit plus des réalisateurs tourner des films. Vous, en tant qu'art, qu'est-ce que vous pouvez nous en dire? Je n'ai pas compris où vous voulez venir. J'ai dit que, bon, actuellement... Parce que le théâtre est maintenant très avancé. Malheureusement, ce n'est pas bien suivi. Et je veux dire parce que maintenant tout le monde se lève pour proclamer, bon, voilà, dire que moi je suis artiste, je suis comédien ou bien je suis comédienne. Et bien on voit quelqu'un, bon, une personne par exemple dans le quartier, qui fait rire les gens et on dit que voilà, donc cette personne est une comédienne ou bien un comédien. Et c'est tellement grave parce que c'est un métier qui doit être inné à la personne. C'est pas quelque chose qu'on doit... Même, vous voyez des gens qui ont fait l'école des beaux-arts et pourtant c'est quelque chose d'inné en soi-même. C'est pas quelque chose qu'on apprend pour pouvoir l'incarner. Alors en ce qui concerne le cinéma, vous avez raison. Parce qu'actuellement, je crois que c'est la raison de l'avancée de la technologie et de l'information du moins. Parce que maintenant, toutes les maisons sont dotées de vidéos, de DVD et autres. Alors les salles de cinéma sont fermées. Je crois que c'est pas encourageant quand même pour les cinéastes de tourner. Parce qu'ils peinent encore tous les jours pour trouver des fonds pour pouvoir faire leur réalisation. waaw tey ñu bëri dañu bëgg a mel comme yow roy la si looy def loolu ban conseil nga leen di jox? waaw li ma leen di njëkk a jox mooy déjà dafa nekk loo xam ne art dramatique dafa doy waar
rawatina nag ci jigéen je me dis que ne li ci am solo mooy d'abord nga fonk sa bopp fonk sa bopp mooy la bon waxuma ko nag pour sànni xeet ñi nga xam ne ñooy leeral la ñooy xeet mais tout d'abord nga garder sa africanité ndaxte dafa nekk loo xamante ne bu ëllëgee bu tubaab bi taxal dañ la koy nawe et puis au fur et à mesure que année ñuy dem dañ la koy gën a nawe dañ lay respecté de deux c'est pas un métier boo xamante ne c'est un moyen pour se prostituer non je dis non c'est un métier boo xamante ne boo ko xësee ba def pareil mais tu rentres chez toi c'est pas la peine d'errer dans les rues qu'on te voit c'est pas grave. Bon en tout cas moi je ne marche pas excusez-moi le français ndax olof la mais li may faral di wax tubaab bi xam bari tuuti li ma leen di conseillé daal mooy ñu rek am fulla am fayda tey téye seen tànk daal bañ a bari parce que xam nga toujours nit bu fekkee da nga bari ci kanam daf lay yem. tey ñu bëri dañ la roy ma jël exemple Ndeye Binta da la roy depuis bu mu nee tout temps ba tey muy joué ay cinéma biiru Hollywood yow loolu lu muy def boo déggee ni am na ñoo xam ne dañ lay doon seetaan bëgg la da nga tax ñu dugg ci cinéma bi ba tey ñu yàgg Hollywood di fay tourné ay film. waaw lekk na lu ma neex. ndaxte la première fois bi nga xam ne moom ci la ko wax. dama nelaw ndax xam nga man damay faral di gaaw a nelaw tuuti parfois. mais bi ñu ma ko waxee dans la journée dama sacrifié parce que comme rediffusion bi day xaw a guddee tuuti mais maa ngi nelaw mais je me dis que ne kii moom du ma raté ba xam li ñuy wax est-ce que dëgg la wala alors ci laa ko dégg mu wax ko ça m'a fait nag vraiment plaisir ndax loolu dafa nekk grandeur la parce que mënoon na ko bañ a wax ndax am na ñoo xamante ne ñu ngi gën di xol mais duñ ko wax par orgueil peut-être mais alors moom mu wax ko ni te il paraît que yàgg na ko wax alors dama gis ne c'est une grande dame parce que moom elle n'est pas petite quand même du koo xamante ne ku ndaw la ndax loolu ñu def nag ci wàllu cinéma bi ma di ko ñaanal mu yegg ci gën a sori ndax yegg ci na koo xamante ne yegguma fa du moins malheureusement bon pour moi mais heureusement pour elle parce que du moment que ne comme macha allah ñu mel nii roy nañ ci man ba tey di tubaab bi naw leen vraiment ñu si gën ni keroog bi mu wàccee man nekk naa fierté la daal ci man parce que je me dis que ne au moins kii man tax naa mu yegg fii waa ci jom te ni ma ko gisee ñun ñëw nit ku am fulla nit ku am fayda une battante ndax man nekk naa nit koo xamante ne ku may roy je crois que ne dina mel ni man te li tax mu ma nekk idole parce que am na lu ñu nirool ay jikko donc on va se voir bientôt parce que ñu ko pas encore vu ndax gisante bi mais xam naa ne daal nirool nañ jikko. ok li may mujjee mooy tey jii nii bu la proposé nga dem tourner film ak moom mbaa da nga dem. ah loolu ça me ferait très plaisir vraiment loolu moom dina ma neex trop les xale yi di wax naan dina ma neex. loolu moom dina ma neex. encore. bonsoir tout le monde. Oh my gosh. OMG, do you come here? No, that's not true. Ça va très bien. Oh my God, le match est trop bien. Ça va. Oh my God. Oh my goodness. You know I'm gonna hurt you and Andre. You guys surprise me. I hate you, Andre. I hate you. Oh, it shouldn't be like that. Come on. Ça va. I'm good to see you. Oh my goodness. You know. Oh, I don't know what to say. This is too much. Hey, you guys get some drink, please. Hey, I'll get some drink. Yes. Oh, you know what? Oh my God. Man, can stop it. Don't make me cry. That's too much. Oui, ça va très bien. Man, content na trop. OMG. Man, no. You and Andre, you guys are bad. C'est pas possible. Ça a mélangé parce que man mun naa ma sama cousine mi ngi ñëw ak Giro, you know. C'est lui qui a fait le coup. Mais mon nom de votre son nom. Ah bon, parce que man après j'ai arrivé à la télévision. Après man boobu bi muy jàll je n'ai pas au courant.
après comme l'a dit bi ma koy yëg boobu dafa xaw a guddi daal bi ñu doon utilisé. ban ci ban. kii daal. ah kii ba. laa ko dégg nag ma yaa kii demee après nag ma woo kii Pape Madi. yaa. bi ma ko woowee il m'a donné le numéro de Angélique Manga. Voilà Angélique. Après nag ci laa toog rek kii woo ma André on s'appelait pourtant. yaa. waaw waxuma nothing was going on. non et puis xoolal même déjeuner bi dañu doon pare surprise après bu ñu déjeuner ba pare ak fans yëpp ñu naan ma mais am na benn bu manqué dañ doon surprise parce que beneen chaise mu ngi empty def ko ba mu baax nekk man na mu jaaxal kan moo war na toog ci chaise mais quand même xam nga comme que ñëpp a ngoon taxawoon jéem a